Dakar mi ngi baax Alaaji Maas bu demee Europe ma ngay baax wax ko ca kaw Alaaji Maas bu ñëwee Louga mi ngi baax jàmbaar la Alaaji Maas fu mu dem ci réew mi ngi baax ndax kat bu demee Makka bis bi nga doon xaar de ñëw na yaa war a sant yow sa ndam li alhamdulillah faw la ndem ki la dëkke may du jeexal am nga lu ay junni seenul doy lu nga sa ngor gi du xeebu am nga jom am nga fayda man nga yiw nga te yaru baax jàmbaar nga yow sa jikko ji rafet na yal na la yàlla aar la fal la sañse nga jaayul te daagu walli la yàlla def da neex na bisu mbégte la bisu cant la bisu feete la bégal tey bégle bisu mbégte la bisu cant la bisu feete la bégal tey bégle magal gi le ndey cant yee te amul jokkalante yow ak yàlla bisu mbégte la waaw bisu cant la bisu feete la bégal tey bégle jëf leen nu fay wis leen calaye jaayante baag yoon wu tar wa ca xuya bisu mbégte la waaw bisu cant la bisu feete la bégal tey bégle nee na lii mu sol Alaaji Maas moo ko jox nga dellu ca li nga sol lépp moo la ko jox lii lépp moo ko jox. nee lii lépp moo ma ko jox ak leen ca kër ga. ak la ca kër ga ak dund bi. ak dund bi ak saako ceeb bi. ak saako ceeb yi ak diw gi yow lii sa poos bàyyi. dafa li sa poos bay moo ma koy jox kon kay war naa ko mboolem. kon war naa ko wax mbooloo mi yow yor nga ñi nga xamul sax asama ak ñi nga xam waaw ku gërëmul yàlla doo gërëm nit te bu duma nekk ba làng gi jeex ma naan su ma yëgoon ma ni ko wala foogoon naa fii laa la koy waxe fii ñëpp taxaw ñun de njurum mbaye ñun lu mbaye jur sant na la gërëm na la sama yaay ngee toog lu faatu mbay jur ñun ñu bokk ak ndey màgg ndey ak baay ñun xam na ni kuy maas ñun waaw bul jooy sàmb sa jooy bànneex la jooy bànneex kese la nag waaw waaw dootuñu la gërëm dan lay ñaanal waaw ayib sëñ Muntaxa gi yàlla bu la ci kenn ëppale barke sëñ Fallu Mbàkke loo man ci lu baax yaa ngi koy def an kay li dinaa ko wax waaw man nag maa ci raw boo gis dan naa nu ndof la waaye man maa ci raw man fi ma Alaaji Maas mi teg tegu fa kenn te daf maa leer waaw daf maa leer man waaw ca jigéen ña waaw d'accord naa papa nangu naa ca jigéen ña waaw ca jigéen ña kii daal ci gàttal ñun dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Ama Dieng mii toog moo fi teewal xalifa dégg nga maam Amar Sarr Dieng muy doomi Alaaji Maodo Dieng chaque année lu mas organisé lépp seen biir kër lañ ko defee du ndox du courant du saal du nekk du lenn maas du leen tàggu ci dara parce que li mbokk ak ñoom a tax parce que boo gisee lu wax di lu ay di jàmbat ñun ñii ay xaritam lanu àndandoog moom demandoog moom xëy na xam ne jot amul bu mbir jotee danaan ko maas demal rek nga dox sa yitte ñuy tànt luy chaise luy baas luy lépp loo xam ne war na ci organisation ñun den ko def te duñ ci xaalis dara kon wax dëgg yàlla sa sonal benn yoon à tout moment def nañu lu ngeen soxla maas nag li ñuy wax ci moom du bari sax li ñuy wax ci moom du bari sax ndax li ñu xam ci moom bari na ndax li ñu xam ci moom nag dafa bari lool ci yar ci teggin ci fayda ci personnalité ci bëgg ay bokkam mais dañ koy tënk rek waaye dañ koy tënk ndax bu ko neexoon fëgg dënnam ndax bu ko neexoon kat fëgg dënnam ni manum lëm waaye ndokk bi mu xamee ni moom la waaye bi mu xamee ni ndokk bi mu xamee ni du moom ay waajuram la waaw ndax nit ki kat lépp lu mu am na ko gërëme ay waajuram maas nag dafay nit koo xam ni daa mane lu baax dafa mane lu baax moo sax ci yaramam ndax man am na lu ma ci xam lu bare bari ndax man am na lu ma ci xam lu bare bari
dafa am loo xam ni. dafa am loo xam ni. mënees na koo tudd. mënees na koo tudd. am na loo xam ne mënees koo tudd. am na loo xam ni nag dees ko tudd. dama ci joxe benn exemple rek. dama ci joxe benn exemple. magam ji mu bokkal ndey. magam ji mbokkal ndey ak baay. Baye Modou dafa tawat. Baye Modou dafa tawat. mu woo ma guddi. mu woo ma guddi. ni ma ëmma jéem yi. ni ma ëmma jéem mi ñu toogal. moo ci nekkoon. moo ci nekkoon. waaye dañ ko yóbbu Dakar. waaye dañ ko yóbbu Ndakaaru nag. mais damaa bëgg Baye wér. waaye damaa bëgg nag Baye wér. lu mu laaj. lu mu laaj. ma def ko ci. ma def ko ci. ñu ànd ak Baye. ñu ànd ak Baye. dem Dakar. dem Dakar. nekk fa ak soxnaam. nekk fa ak soxnaam su baax si. nga xamante ni lépp lu ca waroon. nga xam ni lépp lu ca waroon. moom ak Maas ñoo ànd. moom ak Maas ñoo ànd di ko dox. bu fekkee da ngeen a wax léegi ni. kon bu fekkee da ngeen a wax ni Maas li mu commencé. di ko def. di ko def. ci ay bokkam la ko jëkk. ci ay bokkam la ko njëkkee. dëgg la. yàlla dogal. yàlla dogal. boole ko ak soxnaam yu baax. boole ko soxnaam si baax yi. am. waaye lu mu am. ci teraanga. ci teraanga. delloo na ko ci bokkam. delloo na ko ci bokkam. barki démb rek. barki démb rek. gàmmu peex gi. gàmmu peex gi. yëkkati teraanga yu bari. dafa yëkk teraanga yu bari. indi ko fa. andi ko fa. loolu ak bokk. loolu ak bokk tax. gàmmu gi mu sos. gàmmu gi mu sos. di ko def. di ko def. da koo jiitale. da koo jiitale ci. ñi mu bokkal. ci ñu mu bokkal. ay wëllëreem. ay wëllëreem. xaritam. ay xaritam. ay am di jàmm. ay am di jàmmam. kon lii nga xamante ni. kon lii nga xam ni moom lañu séntu. moom la sémb. moom la sémb itam. yàlla na ko yàlla yonent bi Serigne Touba. yàlla ko yàlla yonent bi Serigne Touba teg loxo. fi mu ko bëgg a yeggale ba fi mu ko bëgg a yeggale mu yeggale ko. seen tur ak seen sant. fi ñëw nag. nee ñëw bi fi ñëw nag. ci tànku premier ministre Amadou Ba. ci tànku ministre Amadou Ba. moo ñu tax a jóg. premier ministre Amadou Ba mu baax mi. Maas nag wóolare Mbaye Touré la. Alaaji Maas nag wóolare Mbaye Touré la. te wóolare Mbaye Touré wóolare Omar Dioumbol. ca nag dégg nga maam. Mbaye Touré itam wóolare. Omar Dioumbol. Omar Dioumbor la. waaw mais nag Omar Dioumbol mooy chef. Omar Dioumbor moomu nag. Amadou Ba. mooy. chef cabinet mooy chef de cabinet am. Amadou Ba. Amadou Ba. loolu mu ñëw nag ci tànku Amadou Ba. kon nag na ngeen xam ne ñun ñëw nañ ci ndigalu Amadou Ba. fi ñëw nag ci tànku kóolare. ñëw nag tànki kóllëre ak tànku mbokk. ak tànki bokk rek moo nu yëkkati. di sant Maas nag di ko gërëm. di sant El Hadj Maas di ko gërëm. di ko gërëm. Omar bu soobee day ñëw mais xat-xat yi moo tax mu def. waaye ne Omar sa doomu ndey bu sañoon muy ñëw waaye xat-xat yi moo ko téye. kon tey kon tey loolu moo tax ñëwul. loolu moo tax nag ñëwul. kon nag ñu ngi ñaan. kon noo ngi ñaan ñu fi ñaan. lu ñu fi ñaan yàlla ko yàlla nangu ci barke Sëñ Tuubaa. yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. kii nag payam moo la ko jox. nee payam moo ko jox. payam moo la ko jox sa xarit waaye xam na ko. waaye xeeb na ko. xat fii ne bu jugee fii. fay de bu ñu ngi fii yeneen gàmmu lañ jëm. te yeneen gàmmu leen ñu jëm ci ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangu-sangu bi ji julli ci sangu sang ñi Seydina Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur sant sunu ñaari waajur di sant Serigne Touba Sow Khadim di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim di gërëm nag di gërëm nag Baye Mbow sëñ Mbaye Mbow mi nga xam ni mi nga xam ni moo fi teewal moo fi teewal frère am frère am muy Omar muy Omar Mbow Mbow di doomi ndey Mbaye Touré di doomi ndey nag Mbaye Touré comme ni mu ko waxee comme nii mu ko waxee Mbaye Touré nag Mbaye Touré nag ay maam boole nu ay maam boole wun de ay maam moo nu boole nee ay maam it ak mooy moo nu boole ay maam nu boole moo nu boole maam moom nee li ñu boole nag ay maam moo nu boole maam moom Alaaji Cheikh Touré baayam ala Cheikh Touré baayam sama maam Anta Sylla sama maam Anta Sylla nampal na ko nampal na ko kon loolu mbokk la kon loolu ak bokk rek la loolu laa bokk ak moom loolu laa bokk ak moom mu xam loolu mu xam loolu itam muy Mbaye Babacar Touré muy Mbaye Babacar Touré di nit ku baax di nit ku baax ma ko wax ni ko dama koy faral di wax ni ko koo gën koo gën teewul mu baax teewul mu baax waaye mel na moom a jëf waaye man ni man moom nag jafe na lool ndax baax ndax baax dañ koy jaawale ku joxe xaalis dañu koy jaawal ak joxe xaalis joxe xaalis joxe xaalis te wërsëg na ci moom ku ca wërsëg nekk ci moom mu dana ko jot dana ko jot waaye mbaax waaye mbaax mooy baax ca daraja mooy baax ci sa daraja loolu moom solo loolu moom solo loolu nag la def loolu nag la def muy Mbaye Touré muy sëñ Mbaye Touré moom ñu ngi koy sant bu baax kon moom it ñu ngi koy sant bu baax di gërëm macha allah di gërëm macha allah Mbaye Mbow sëñ Mbaye Mbow délégation bi nga délégation bi nga xam ne ñëpp àndal yëpp ñëw ah premier ministre premier ministre rek bu la yónnee képp bu la yebalee képp dafa doy dafa doy sëkk waxu moom mu jox enveloppe waxum nag mu joxe enveloppe koo xam ne si le ndax koo xam ne nii mooy deuxième personnalité d'état mooy deuxième personnalité d'état waaye tey te nu koy ñaanal it waaye nag lu koy ñaanal nag di réew mi mu jël réew mi nag nekk président de la République nekk président de la République ba fii mu ñëw tey ba fii mu ñëw tey dugg fii tey dugg fii tey yónnee yónnee xam ne fii xam ni fii jegadu jigéeniwu ko ñëw na fi
ndax ñëw na fi ñaanal ko ñu ñaanal ko yàlla defal ko ko mu ñu premier tour ba mu déwénee délégation bi gën a am doole loolu la ñuy ñaan kon Alaaji Mass nee noo ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di kontaan bu baax ndax mënoon nanoo ñëw ci moom bindu ko sunu lettre wax ko te duñu faale nag waaye bu nu yëgee nag grâce nag Omar Mbow ndax kenn ku ne ka la nekkal fenn mooy sa nit ci Omar Mbow moo nekkal suñu bunt premier ministre kon moom it dana koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gën a yokk diggante premier ministre dafa yàgg Amadou Ba wóolu ko fu mu nekk mooy nekk ci wetam bu nekkee finance ak bu nekkee affaire étranger fu mu mën a nekk Mbow la àndal kon loolu lépp kóllëre la kon kooku am na kóllëre kon na nga koy sant di ko gërëm ne téye gi ñu leen téye dañ leen bàyyi dañ leen bàyyi nag macha allah ñaanal leen ngeen dem ak jàmm yàlla teg na ci yoonu jàmm ñu def ko at yu bëree bëri kenn bañ a manqué kontaan suñu xool seet nanu jërëjëf Mbaye mbokk ndeyam Balla Baran Maam Jang daam sene ba sambanta faaruma kodanda faaruma barana wasar Omar daam moo yegg si léegi ki yegg si léegi nag waajuram Serigne Badem Lo day sunu kilifa di sunu baay di sunu nijaay di sunu maam di lépp ci ñun nag ni si daaw mu fekke ko ren jii yàlla def li gën yàlla na yàlla yeesal yërmande ci kawam mu yeewoo ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla wane la ko ak soppeem ba Cheikh Ahmad Tidiane macha allah Cheikh Tidiane si Al Maktoum mi nga xam si la mu doon lépp kon moom lañ ci rendre hommage tey waaw Serigne Mouhamadan Mbacké daal man la laay gis moom Cheikh Amadou Moutada moom Cheikh Khadim kon ñu ci rendre hommage waajuram woowu daaw Ibra Gueye mii toog maam Fatou Lo yaayam laa ci rendre hommage te Ibra Gueye di ku baax bëgg ma lool lim may jox duma ko dee wax sax cat jàpp ma waaw dana ma woo dox ma loo xam si ne dama naan Ibra Gueye sa daa juum waaw yàlla ko bind noonu muy nit ku baax yàlla boo taxalu teranga yàlla na yàlla def ay milliards seeru Serigne Bamba ndax boo amee milliard daan ci bari le koo xam ne lu moom nga am ca da nga koy ñaanal suñu musuwa léegi bi ñu wàccee kaamil wax naa ko Serigne Khaddam nee naa ko ñin ci rendre hommage mooy Alaaji Daam Joob Mansour Alaaji Sëñ Badem Serigne Soxna Ndey Joob Baye Jiili macha allah kilifa yooyu ak Ndey Jabuloo ak sunu mbokk yooyu soxna Cerno Seexu Taal soxnaam ak saboram kon bu sëñ Moustapha ñëwee faaw ñu dalal ko jox ko wàcc waayam waaye ñaanal ko musur waajuram aw fan te de sa barke ba yàlla guddal sa fan te yow xam nga li ma bokk ak yow bu ma la fekk rek ndakaaru teraanga yu bari day jóge ci yow di ñëw ci man te nga xam ko loolu dafa am solo Mbakke léegi laa ko wax suba bi nu wàccee kaamil waa daara ji ñëw nañu ci wàcce kaamil noonu wàcce di ko ñaanal jullit yi waaye di la ñaanal laale yow yàlla guddal sa fan te yàlla lafal la cat te sàmm la ndax sa waajur wa Serigne Murtada lim la fi indee woon loolu nga fi nekkee mooy jàng ak jàngale yar sunu njaboot gi yaraat nu ñun ñii lu nit yaru bu toogee sëñ Mouhamadan gën a yar lu nit noppi bu dajee yow gën a noppi macha allah waaye kenn koo àndal ku ne nga jàpp ko ne sa ni nga jàpp sa bopp kon ñi ngi lay ñaanal Mbakke yàlla gudd sa fan at mu jot nga ñëw nii ngay def ñëw bokkook ñun am na première année ba ma naan diine ak jamono laay def da nga ne ma kon man ci diine ji lay mi ngi noonu boo ma ko defee ci diine ak jamono xool jamono ji diine ji gañe ko ca la bàyyee jamono ji ñëw def diine kese xam ne diine rek mooy dëgg Mbàkke kon ñi ngi lay nuyu bu baax bi ñuy yëkkati sànq di agsi ci nga agsee muy Moustapha Lo mi Serigne Badem Lo ko jur ca Ndaam
ñëw nga jaale si waa moom yow fépp ngay jaale ñëw nga jaale si ñëw na jaale si waajuram sëñ Badde mi ko jur Njaay loo ko jur Ali Fatim Ndooki ak ma jaxate Faaloo ak Busaloo ñoo bokk ndey ak baay Busaloo moo jur ma Samba Saasu mu jur Fatima Samba ak soxna Maguette Diop Fatima Samba dem ko sëñ Moussa Ceytu moo dem ko sëñ ma Samba Cheikh Anta Cheikh Gaawaan am sëñ Moussa Ceytu soxna Maguette Diop moo jur Cheikh Anta Diop loolu la bokk ma jaxate Faaloo lan dénk roxee mbër moom ci waccit mu dem Kellal Diop ñu ko mu dem xuraje moom ci moro ci rek mu du waccit rek càmmiñal Fatma moom mii sëñ Mouhamadan noonu la juddoo soxna Musli jur ko waajuram Mor Xari Diop muy aw bal la njagay sa Modou Fa Xujja Masamba Fa Xujja ñoo bokk ndey ak baay Matar Lumbe waaye Serigne Moutala waajuram jàmbaar l'islam bi ki nga xam ni si le moo dem Europe ak Amérique ak Asie fépp toj ko def l'islam kese mooy Serigne Moutala si waajur bu baax doomam ji fi bàyyi Serigne Mamour rek di sa mag ju baax ji def la nawle moo ñëwoon fii saala bii gi daal ni yéen géwël yi yéen ni bu nee ndiwul baax na ngeen ndax mbokk yaa ko wax muy dama leen corriger da ngeen naan ndax mbokk mu baax maa ko wax mbokk mu baax mooy wax ci mbokk mu baax waaye lu baax waaye mbokk mu bon du ko wax ba mu koy wax nag moom mi taxoon waaw moom rakam ji sës ci moom rek waaye def ko waajur moo taxoon moo Moussa Fallo mi nag waajuram boobu ñu rand ko jamaat di ko ci ñaanal ak Alaaji Dam Diop Mansour ak soxna Seexu Taal si ak saforam bi ñoom ñëpp te at mu jot teraanga bu rëy la Seexu Taal def fii nag wu nu fii def lu ñuy def fii ci aw ñam rek bu Seexu Taal indi na ko fi dem te at mu jot mu def waaw nag wu mag la fi ak Serigne Fallou gaynde kokki buur daal ku ne yeewal na ma fi aw nag dem yëkku mag a mag woo xam ni mën na lépp kon loolu boo ñëwee faaw ñu leeral lo na gën a si daaw Ibra Gueye mii waajuram maam Fatiloo ndax day sunu ndey ni mu ko jure la nu jure maam daama gi ni mooy sunu nijaay màggata nga ne le kenn bëggu la ko jur Mor Aminta ko jur Mor Aminta ak Serigne Aminta bokk ndey ak baay moom mii Mor Aminta ko jur kon loolu la nu bokk waaw moom lan ñaanal fii daaw waajuram dañ ko ñaanaat mu jot nag ndax Ibra Gueye doomam ji dafa baax lool jégg waa kon mi ngi noonu nijaayam nee na dégg na baax lool te yaru te am njariñ te bu lay dimbali loxoom nday jorom bi bu càmmoñ bi du ko yëg lu mu def ci yow boo duggee ci wanag boo ko wàññee da nga naan daa juum mooy Ibra Gueye nan ko ñaan yàlla lafal ko cat te yàlla guddal fanam Serigne Mouhamadan ñi ngi lay dénkaat sëñ Ibra yàlla guddal fanam ndax kon ku ne xam na baayam ak sa waajur rakkam Mourtala sa waajur la ko tudde waaw Serigne Mouhamadan ne li may wax ci Ibra mën na koo seede moom baax gi may wax ci Ibra nee na mën na koo seede màggat loo nee ne mën na koo seede nee na daara jooje ca Makka nee na def na ca loo xam ni làmmiñ mënu koo tudd macha allah moom Ibra Gueye nee na léeg-léeg mu xool li école yi yittewoo mu jënd ci lu bare bari teg ci seen loxo nee na indi ko jox ko ni ko séddaleel nee na kon loolu ñu wax ci Ibra Gueye nee na ak yeneen yoo xam ni kenn mënu koo wax dañ koy dëxañ ci biir waaw dañ ko dëxañ rek sëñ bi daal nañ ko dëxañ leeru Cheikh Mouhamadou Mourtada gur yàlla ab siyaaram yombul kon ñun ñëpp nañ bokk diglu ko Serigne Mouhamadan ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mais ñu ngi nuyu mbokk yi fekk yëpp di leen siyaara defe naa ni sëñ Alaaji Maas am na ñum jot a lim kon sëriñ bi ne ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaara mais suñuy mbokk daal ak suñuy wëllëre ak suñuy xarit képp ñoo fi daje kon sëriñ bi ne maa ngi teg nuyoo bi ci loxol Alaaji Maas mu partagé ko ñëpp
nee di ko sant nag taxawaay bi moom ci mbokk yi di ko teqantal ndax leeralu bokk baax na lool day tax ñi bokk nag xamante te it dañuy xam li ñu bokk nag kenn koo bokkal bu ngeen xamee la ngeen bokk da nga ko gën a jàpp bu baax a baax maam Abdou Mbaye it sëriñ bi nee na nga koy siyaar Alaaji Maas sëriñ bi ne am nga lu jafe ndax ñii nga fi dajale bokk yu baax yii nga fi dajale kilifa yii nga fi dajale loolu mooy wane ni li la war ci bokk gi ak réew mi ak kilifa yi yaa ngi ciy dox sa waar ndax am na noo xam ne nag bu ñu demee woon am na ñoo xam ne nag kon boobaa duñ mën a teew waaye nag lii ak soññi la kon la nga jàppoon ba am lii daal na ko gën a moyaat bu dëgër a dëgër bu ko defee nag day gën di dolliku rek di gën di yokk di gën di neex rek sëñ Muntaxa wax na ko gën di neex rek waaye gën di yokk rek que ça bu ko bàyyi yàlla mu mucc kon sëriñ bi su leen yaa fi dàqaree nga lamb ko salaam dara dañoo benn bañ wala xam ne dëgg réew mi dañu lay jay waaye kuy sa waajur si yaa Mamadou Moustapha kàddu yi nga yëkkati rek nga war a yëkkati nii nga war a mel ak nii nga war a mel ça fait daal yow nii nga war a mel sama yaay liggéey la jënd wax ku say liggéey ku la gis xam ko liggéey ndey mi ni mu nuy xal la bu doom ja màggee maas ko liggéey ndey marchandise la ko war a lay fett waxal ak sa yaay waaye kuy sa maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul borom tawil lana umrana sahil lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah sa maam lan boole juróom-ñaari jinne jooju yaro labayoo këkkanu këliiru askiinu xullaatiru nuuru tamtiilu ñi ñu fi daal Cheikh Bamba wiir wiir kon Mbacke jërëjëf sunu xol sedd na waaye suñu xel dal na ci nii nga fonke suñu mbokk mi tubarkalla di sa talibi di sa xarit di sa lépp alxaaji Massamba nee moom nee alaaji Maas moom day chan day wax ci nit ñi rafet rek daanaka kenn du wax ci moom ca moom day chan ah war na moo taxit war nañ wax ci moom lu baax nag moom nee na fajar day bu nit ñi jàngal xuraan bu ñu jàngal mais fajar bu nit ñi jàngal xuraan muy jàng maam yi muy jàng maam yi waaye moom ma ne ko nag da ci boole say maam nag ma ne ko nag da ci boole say maam nag del jàngale say maam incha allah wallay si bëri si Mbacke maam léegi nag salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen balaax di jiital ci nuyoo bi sëñ Mahamadan Mbacke balay sëñ ñu ngi lay ziar baax yàlla na yàlla bàyyi la sunu kanam te yàgg fi loolu te wér noonu la ñuy sëñ Xaadim balay sëñ ñu ngi lay ziar xanaa rek ñu am kàddu yi ñuy seede laata ngeen di dem ndax li ñu asamaan bu laalee suuf balaa moo yéegaat raayal te diwu xamoo ndax dina wàccaatam déet bu nu ñëwee fekk leen fi ñu jógee Ndakaaru ngay sëtu Serigne Touba sëñ Mourtala góor yàlla di sa waajur dina am kàddu yoo xam dinañ ko seede sunu ci sa kanam ci jëmm ji baax ji Alaaji Massamba Louga gi la dëkk rafet gu mu rafet jikko tax na jàpp naa ne am na Louga gépp waaye ba mu ñëwee Ndakaaru fekk suñu tamit jikko ji mu yoon nekk fii Louga rek moom la indi Ndakaaru ci mbaax ci fulla ci fayda ci personnalité ci xam mooy kan muy nit ku baax ndax nit balaa ngaa xam ndax baax na da ngay ànd ak moom tukki
wala ngeen séq xaalis ci ngay xam ndax kii nit ku baax la wala ban genre nit la. dafa ñëw Ndakaaru yàlla may ko xam-xam li nga wax léegi bi ngeen xëyee di jàngi alxuraan moom mu xëy di jàngi maam fu ngeen ne xaala laaw rek mu ne xaala sama maam nee te bu ko waxee it ngeen bëgg ndax géwél bu ne war ngaa nag fexe am géer ndax géer bu amul woon géwél du am bu géwél amul woon géer du am te nit mën ta wax ci boppam. sëriñ Ousmane Mbacke sama sëriñ mu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Mouhamadou Sa Mbacke mu Xaadimu Rasul dañuy ñëw di ko seet si màggal gu nekk sama mbokk yi bu ñu ñëwee ñi naan ko gànkal ma xuloo jëbala ñaan di ko tagg ci Lat Joor wala ci Demba War Sall maamu ndax soxna Maguette Sall ko jur bu sànnee nii ñaar fukki junni bu ñeenee yaasal jalaali yaa xeerawaali mu sànni leen fukki junni jànkat ba ni ko bàllay si lii lu tax mu ne ko lii sama maama ko bind waaye fee laa bokk kon nit day xam boppam maas sax xam na boppam bi mu ñëwee Ndakaaru di communicateur traditionnel fekk suñu ndax bu ñu ñëwee communicateur traditionnel suñu xel ñëpp dem ci El Hadj Mansour Mbaye suñu baay baax boobu ndax lépp lu nu am nag ci lu jëm ci wàllu communicateur traditionnel ginnaaw yàlla moom moo ñu ko may ginnaaw nag bi ñu doonee ay géwél ba pare ñu bokk juddu bokk ak mbokk maas ñëw Ndakaaru am xam-xam bu mu indaalee di dem ci rajo yi ñu koy invité di dem ci plateau télévision yi ñu koy invité waaye léeg-léeg am na ci suñu mbokk yi ñu mel ni Saala Biige bu ñu la invité ñaari ñu xam ne yaa leen gën ëpp xam-xam léeg-léeg dañuy xaw a siisu Ismaïla Mbaye Modou Mbaye xam ngeen li may wax ndax léeg-léeg danaan kii kat su ma ko invité ñaari yoon ñetti yoon mën naa mu jël sama place loolu nag gàtt xel la yàlla nag def moom ma natt ko ma invité ko benn yoon invité ko ñaari yoon ma ne ko damaa bëgg nga ñëw toog fii sama wet ci télévision bi ñu naan DTV émission bi may def muy géewu ndaanaan yi ñu koy def maag yow ndax ndaanaan laay wër te ndaanaan nga ñu nekk fa man ak moom ñaari at musu xam sama bureau patron ba nu mu mel musu la taxaw ak benn employé ci télévision bi musu la liigoo kenn su ñu defee émission laata maa gis wàcc na taal otom dem loolu yëpp ci nite la bokk ndax koo indi ci barab bu ne salaamaaleykum dugg ca bureau directeur ba jàll ca secrétaire ba jàll ca comptable ba yàggee ba yàgg mu wax fa lu la neexul mbaa mu jëf fa lu la neexul te man li may jàppe nit mooy jikko bi ma nekkee foofu ñaari at Boubacar Diallo ubbi télévision boobu ñu naan ITV mu ne ma damaa bëgg nga ñëw ñu liggéey man ak yow ma ne ko maas émission bi may def fii DTV toogal fii di ko def man ma damay dem ITV mu ne ma Saala Biige jomb naa nga nekk émission di ko def indi ma fi ngay dem may toog di ko def ba tey loolu ci ngor la bokk ma ne ko kon nag yow fu ma mënti jëm damay ànd ak yow man ak yow nag cere ak soow lay doon boole tuur wala boole naan rek. di jël nuyoo bi nga xam ni réew mi yépp dinañ ma ko bokk nangul waxuma sax jataay bi su ma ko tegee ci loxo sëñ Mouhamadan moom Cheikh Moutada góor yàlla moom Xaadimu Rasuul ñépp danañ ma ko nangul fii nu toog nag dafay jataayu mbég ndax li Alaaji Maas jiital dafa wax ni dama fas yéene ñaanal sama waajur waaye sargal ci samay géer man lam yaskuru naas laa yaskurullah waaw kon boole na benn bal bu jam ñaari picc su du woon ak waajur doomu aadama du mën a tëggu ndax kenn ku ne xam na ne suñu borom subhaanahu wa taala moo bind jaam ñëpp waaye kenn ku ci nekk dafa am fu mu la jaarale kon su ñaanalee waajur yi ba pare wëlbatiku nag maa ngi sargal samay géer waa maa bi ni'mati rabbika fa haddis borom bi subhaanahu wa taala moo bind jaamam ñi bind yonent bi waaye daf ko wëlbatiku ni mu safaa su ma la defalatee ba pare wax ko kon put nag du fàtte ñaar
ki ko kutt mu dee ak ki ko jox mu lekk te maas bu kër ngéwal neexee ci moom mu mën a yendu tëdd waxtaan dalal ay gan teral leen dafa dem ngéer ca géer ña ba ñibbisi. dëgg la. kon loolu mu def delloo njukkal la waaye nag li couleur jataayam bii mooy sëriñ bi sama baay daan na wax ni jinne mënu lu dul rey la jommal la foo dëkk mu taal ko kon tey su toogee woo ay nawleem woo ay soppeem ak xaritam ak réew mi yëpp nga war a ñëw toogee sa jataay bii du toog mukk naan sama sëriñ ba de déedéet ndax wane na ko kon ñun waa Louga waa Sénégal ñun les communicateurs traditionnels kenn ku ci nekk ñu ngi ñaanal Mass yàlla na ko yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér. amiin yaa rabbal ku ndeyam Serigne Binta Jaxate kay ndi lamp ndaam bokk baayam Serigne Aminta maam Ibra Gueye mi ak Mor Aminta maami Màggat baay maam daam mi toog ak Baara Marème ak Jili Masata daa Marème ngay Fatim Ndior Malick Penda Ndata Mor Ndiaye Cissé ak Matar Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay si xuju ko Malick Jili mi ñëw falloo ko jur mu daw faale ko jur mu daw faale mbayaw faale bokk ndey ak baay càmmiña si nang tam aw faali Njaay la seen ndey tudd ma nga war a Kalasaan Njaay wàcc busuro jox ko seer ngoon a ngaleñ bokk ndeyam njaga ngoon a ngaleñ moom ca mu daw faale mbayaw faale si nang tam aw faali Njaay mi leen jur Alsaan Njaay ko jur Malick Njaay ko jur man Njaay Bakar ko jur Bakar alwaan ko jur alwaan gufata ko jur gufata biram jéema ko ma Njaay bu gaari bii nga tase daagu leen jëleen mbay layti cukkuli jiglaan seere seere njaajan njaay na bu daa ki ko yebal mooy kan maam Cheikh Mbaye moo jot ndey jóob ngeen bokk ca naar ñoom rek antaloo yële yuus ak Matar naar bokk ndey ak baay mu jur mbay tooje leen jur Buran Awa Sarr antaloo yële moo jur njagantaloo kebe mu jur Kóola Kebe ak Jaar ak Moyoro Kóolo jur Babacar Kóolo mu jur maam Cheikh Mbaye mu jur Alaaji Jili Moyoro Kebe moo jur Abdou Tabara mu jur Ibrahima Kebe jox ko Aram Gaye Massar mu bokk ak Yacine Gaye Massar maam Abdou Diouf ndey ak baay maam ne sëñ Mor Aram Kebe ma ca Kebe maire ak Roqaye Kebe ak Fat Kebe ak Umu Kebe ñu bokk ndey ak baay Roqaye la moo jur Ajor Ndey Diop jox ko Alaaji Jili maam ca maam Cheikh ak Sofik ñu bokkal maam Cheikh ko yebal Alaaji Jili ko jur Xari Samba Touré la ndeyam tudd Xari Samba Touré ak Fat Samba bokk ndey ak baay Samba Daaru la seen baay tudd Alaaji Mim Dramé Gumba Faale Anta Sey maa demel war ma jëy wàllu ki ko yebal mooy kan maam Cheikh Baye Jili Mbaye maam Cheikh Mbaye Xadijatu Touré ko jur Xadijatu Touré mi ko jur Omar Koura Sarr Ndiaye ko jur Gumba Anta Sibé ko jur Omar Koura Sarr Ndiaye Gumba Faale Anta Sey maa demel war ma jëy wàllu yo maam Cheikh Mbaye borom rëy gaal mu ne am noo defa ko gën kan sun ko noosin ñu toog ab diir bala si biir Serigne Mbacke maram sëtu sëñ Baara bii ñëw xuus tant bi muy sëñ Xaadim ñu toog ab diir Serigne Abdou Mbaye moom sëñ Seer Mbaye moom Serigne Mor moom maam Cheikh Babacar Golo Xadi Touré Jéey Touré jamaka mën a xuja pend Anta Seck waaye ku ñu fekk si sama xarit sama frère ki nga xam ni dañoo toog wal fajir bari ki dem ma ne ko Alaaji Mass benn bëñ tey weex mun ma lu tax man ko à travers communication tax nga fu ñu tuddee communicateur traditionnel tudd Louga te kenn jëppu la wax ji nag du gudd waaye dama nuyu samay bokk du nuyu Alaaji Sale Bigué mu baax miy toog di nuyu askanu Ngéwél wépp di wax ni rek dañuy jox sëñ Jili kaddu gi sëñ Mouhamadan ñaan ñu yeewee ko xanaa di sant yàlla dama fay ñëw nee na tey dafay ñëw ñaari mbaxana wala ñett ci ñaari mbaxana wala ñett ci njëkk nee na bi ci njëkk nag mooy maam Cheikh Mbaye moom Baye Jili mooy maam Cheikh Mbaye moom El Hadj Jili Mbaye moom maam Cheikh Mbaye moom ma fi yónni moom moo ko fi yónni ci xaritam bii di ma Samb ci xaritam bii di Alaaji Mass Samb ay kàddu cant ay kàddu cant nee na xolam sedd na ci Mass nee na xolam sedd na ci Mass wax na ci yow qualité yoo xam ne nii nee na wax na ci yow qualité yoo xam ni benn bu ma la ci limal rek nee na benn bu mu la ci limal rek yaram dafay daw yaram dafay daw waaye ñoo ngi nuyu sëñ Abdou Mbaye sellal nee na ñu ngi nuyu Serigne Abdou Mbaye sellal su ma waxee ci maam Cheikh ndax bu waxee ci maam Cheikh moom mu toog fi daanaka waxaale na ko Serigne Mass nee na Alaaji Mass maam Cheikh Mbaye Jili nee na sant na la maam Cheikh Mbaye Jili nee na sant na la nee na gërëm na la nee na it gërëm na la nee na mi ngi lay ñaanal nee na mi ngi lay ñaanal nee na cër bi mu am ci maam Cheikh Ahmadou Kabir nee na cër bi mu am ci maam Cheikh Mbaye
am ko ci Baye Djili. am ko ci Baye Djili Mbaye way juram. rawatina Adja Ndeye Diop. rawatina Adja Ndeye Diop mi nga xam ni tey dañ ko ci ñaanal. loolu lépp dana ko dëxëñ. nee na loolu lépp da koy dëxëñ. def ko ak ñaan. def ko nag ak ñaan. di ñaan yàlla guddal la fan. di ñaan yàlla guddal sa fan. yàlla wéral cër yi. yàlla wéral cër yi. def ko ci askanu njàmbur bi yëpp. def ko ci askanu njàmbur bi yëpp. ndax xolam sedd na guy yi. njabootu Baye Djili. ndax njabootu El Hadj Djili. gis nañ ni nga demalanteeg ñoom. gis nañ ni nga demee ak ñoom. njabootu kër maam Cheikh. njabootu kër maam Cheikh. gis nañ ni nga demee ak ñoom. lépp lu rafet. te nee na lépp lu rafet la. nee na li ko gën a neex ci yow nag. nee na li ko gën a neex ci yow nag. nee na ree ji. nee na ree ji. ak dal gi. ak dal gi. ndax man mii di wax ak yow. nee na ndax moom mii di wax ak yow. fekk naa maas kër Adja Ndeye Diop. fekk na alaaji maas kër alaaji Ndeye Diop kër Adja Ndeye Diop. ci saal bi ci suuf mu toog. nee na ci saal bi ci suuf mu toog. lu tolloog juróom fukki nit toog. lu tolloog juróom fukki nit toog. sëñ baa ngi ci kaw. nee na sëriñ baa ngi ci kaw. ma yéeg ni ko maas Samba day ngi ci suuf. nee na mu yéeg ni ko alaaji maas Samba gi ci suuf. sëñ bi ni ma xewlu yi nañ xaar tuuti. nee na sëñ bi ni ko xewlu yi nañ xaar tuuti. ma demal jëlale ma maas mu ñëw. ni ko demal nga jëlali ko maas mu ñëw. keroog ñoom ñaar rek. nee na keroog ñoom ñaar rek. ak man. ak moom. peut-être ak Tafa Touré. ak Tafa Touré. ñoo bokk bool bi ñu sukk. nee na ñoo bokk bool bi ñu sukk. mu ne ma mbaa maas yàggu fi. nee na mun ko baa maas yàggu fi. ma ne ko daa mel ne yàgg na fa de. nee na mun ko daa mel ne yàgg na fi. mu ne ma maas mi ma xam. mu ne ko maas mi ma xam. ak dal gi mu dal. ak dal gi mu dal. ak tey gi mu tey. ak tey gi mu tey. ak yiw gi mu yiw. ak yiw gi mu yiw. mën na faa toog 8 heures ci suba. mën na faa toog 8 heures ci suba. ba 5 heures ci ngoon. ba 5 heures ci ngoon. te du buuxante. te du buuxante. du xëccoo. du xëccoo. du indi fitna. du indi fitna. sëñ maam Cheikh nee na loolu maam Cheikh moo ko wax. kon maas ñu ngi lay sant. kon maas ñu ngi lay sant. ñu ngi lay gërëm. ñu ngi lay gërëm. ci beneen mbaxana bi nag. nee na beneen mbaxana bi nag. ma ñëw ci sama turu bopp. mu ñëw ci turu boppam. ndax damaa gis ci bande annonce bi. ndax dafa gis ci bande annonce bi. nga tudd ci sama rak. nga tudd ci rakkam. ni nan ko ñaanal. ni nan ko ñaanal. muy ndey jëbulu. muy ndey jëbulu. ndey jëbu. ndey jëbu. suñ kër la nekkoon sama yaay lañ ko joxoon. seen kër la nekkoon way juram lañ ko joxoon. maanaam borom këram sax fa la ko xamee. nee na borom këram sax fa la ko xamee. fa la jàngee CP. fa la jàngee CP. ba bi mu am entrée sixième doo ko dem Dakar. ba bi muy am entrée sixième doo ko dem Dakar. donc boo ko tuddee. nee na kooku boo ko tuddee. ñu joxoon ko sama yaay. ñu joxoon ko way juram. bi mu ko gisee loolu dafa daw sama yaay. nee na bi nga ko gisee dafa daw yaramam. maas yàlla yàlla guddal. nee na maas yàlla na yàlla guddal sa fan. kaamil yi leen wàcceel. nee na kaamil yi leen wàcceel. yàlla na leen fekk ci àjjana. yàlla na leen fekk ci àjjanay Firdaws. yàlla yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. def leen la gudd fan ak wér gu yaram. élection yi ñu jëm. nee na élection yi ñu jëm. def koy élection yi jàmm. ki gën ci Sénégal. nee na ki gën ci Sénégal. yàlla nañu ko yàlla jox. ci barke yonent bi. jërëjëf mi ngi noonu Mbaye jërëjëf kontaan nañu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ziar di nuyuwaat Serigne Djili Lo moom sunu baay Alaaji Fallu Lo di ko dalal jàmm waaye di jël nuyoo maam Cheikh bi di ko teg ci loxoom maam Cheikh Mala Djili mi nga xam ni bu waajuram ñëw defaraat toogaayam maam Cheikh Alaaji Djili mi nga xam ni moo fay rakkam yëpp maam Cheikh Alaaji Djili ko laaj Djili amoon téye na la boole ko niti boppam téye ñëpp yaru lool yiw lool noppi lool te am njariñ bëri ko bu deful dara mooy yëngu waaye bëri ko bu def dara du yëngu waaye Djili maam Cheikh noonu la war a doxee ajor ndey Jóob waajuram bu baax wi nu ñaanal Baye Djili da ko daan moo ko tuddee tànta ndey tànn ndey Baye Djili dal ko ni macha allah yow yaa toog toogaayu xarit Samba Touré sama waajur kon loolu lu am solo lool maam Cheikh taxawe noonu uuf njaboot gi yëpp ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam te yokk xéewalam yokk wërsëgam yokk wéram ñu kontaan ci moom baax di ko ñaanal di kontaan Djili mii mu yónni te ñu fayee ko baayam te seen ñaari baay àndoon Alaaji Djili waajuram tegoon leen loxo ñoom ñëpp fu mu mës a jëm yóbbu leen ànd ak ñoom di leen teral ñuy teralante ndax loolu rek la ñuy jëriñat kon macha allah Alaaji Djili bu ko maam Cheikh yónnee wàcc na ndax moom maam Cheikh ay sëriñam seen bàyyi leen boole woon waaye moom mii la yaakaar bu toogee ci kaw day toog suuf keroog bërki dem bi ñu dajee day toog suuf maam Cheikh ko xëcc na ko toogal nii muy keroog bi mbay jee di may doom ndax da ko waaw mi ngi noonu ndax da koo def nawle dafa am solo xam nga aatu wax na ko léegi Alaaji Saala bi nga wax ko léegi
Ismaïla Mbaye wax nga ko léegi ni ko ba nga koy wax yàlla la wax loo dama leen ko keroog ci Sénat dama ko ne wax bi ngeen wax moo leen mag waaye yéen a ko may valeur nit dana wax loo xam ni fi la ko fekk waaye la ko indil valeur ci ko wax la te ba nga koy wax li tax nga ko doon wax ba ko wax xam mu xam boppam xam la xam yaay kan ndax nit daa war a xam boppam waaye du gëm boppam nit bu gëmee boppam day rëy waaye bu xamee boppam dana xam fi muy taxaw dana moytu lu bari di nuyu bu baax Babou Faye di sama xalifa di sama mag di ku baax Mbaye Touré boole nu maag moom ndax ne yàgg na Louga man yàgg Louga ñuy xamante ne romante ne nuyoo waaye bu nu jaxasoo Mbaye Touré la muy Babacar Touré di ku baax koo xam ne damay wax ne toujours ni ku mu gënteewul nga baax waaye ku mel ne moom a jafe ci nite ak ràññee ak xam Mbaye Touré yebal ko mu ñëw moom it ñëw toog nii toog ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Alaaji Massam. nee maa ngi nuyu Alaaji Massam. mi waral bis bi tey. mi waral bis bi tey. di nit ku baax. nit ku baax. ku yàlla baaxal. ku yàlla baaxal. di asgor. di asgor. di koo xam ni. di koo xam ni. bi may paas fii keroog. bi may paas fii keroog. jël orel bii. jël orel bii. mu ŋàbb sama mbuusu ñaar fukk. ñàbb sama mbuusu saafaraga. ak ñaari ganaar. ak ñaari ganaar. di cëpp Ndakaaru. ni cëpp Ndakaaru. ci moom laa doon roy. ci moom laa doon roy. ci civilisé. ci civilisé. ci jom. ci jom. ci personnalité. ci personnalité. ci xam sa bopp. ci xam sa bopp. ndaw lu ne nag. ndaw lu ne nag. lu ne mën nga koo ñàkk. lu nekk mën nga koo ñàkk. mu jig la. mu jig la. ba mu des. ba mu des. digne. ak personnalité. ak personnalité. ci moom laa ko jëlee. ci moom laa ko jëlee. muy koo xam ni. muy koo xam ni. lii jommu ko. lii jommu ko. mën naa bis fu ne. mën naa bis fu ne. ci àdduna bi. ci àdduna bi. mu fees dell. mu fees dell. ndax jukkoom a tax. ndax jikkoom rek a tax. nit nag. nit nag. boo àndeek moom. boo àndee ak moom. ren. ba déwén. ba déwén. ànd bépp rafet. ànd bépp rafet. jukko moo koy waral. jikko rek moo ko waral. kon maa ngi koy nuyu bu baax. kon mi ngi koy nuyu bu baax. di ko ñaanal yàlla. di ko ñaanal yàlla. yàlla guddal fanam. yàlla guddal fanam. bind ma naan nag. nee daf may wax ni ma. dama koy wax ni ko. dama koy wax ni ko. yow amuloo morom. yow amuloo morom Alaaji Maas. ndax xam nga lu tax. ndax lu tax. da ngaa mën a joxe cër. da ngaa mën a joxe cër. te gis nga cër. te gis nga cër. boo ko joxee. boo ko joxee. ki nga xam ni. ki nga xam ni. da koo xam. da koo xam. da jox nga ko. jox nga ko. lu ko gën a rëy. lu ko gën a rëy. ci àddina bi. ci àddina bi. ndax gis nga cër. ndax gis nga cër. c'est très important. c'est très important. dafa am solo. dafa am solo. te Mass Samb. ci Alaaji Maas. daf koo mën a joxe. dafa mën a joxe lool cër. su ma woowee téléphone. su ma woowee téléphone. bala maa nuyu sax. bala maa nuyu sax. danaan. ba déranger wu ma la. ba Alaaji Ismaïla y a pas de déranger ba déranger wu ma la. waxal li ma la waxoon ni ko ba déranger wu ma. mais ba déranger wu ma la man damaa xaw a bëgg tubaab. xam nga lu waral loolu. ndax xam nga lu waral loolu. ndax moom. xam na ni. xam na ni. mooy sama kilifa. mooy sama kilifa. tabarkalla moom mii. tabarkalla moom mii. mën na maa yendal fu ne. mën na maa yendal fu ne. mën na maa fanaanal fu ne. mën na maa fanaanal fu ne. ndax kilifa googu. ndax kilifa googu. mate na ko si man. mate na ko ci man. waaye cër. waaye cër. dafa foor. dafa foor. yal na yàlla guddal sa fan. yal na yàlla guddal sa fan. fa tabarakallah xuri faal dime xuri faal dime moom Karim fa sekk maana jaw Modou maana jaw ma jeey maana jaw maama ma dëkkaloon sama maam dëkkal sama yaay fekkam mbay jërëm ñu bàyyi ndaan dem min nen sa tranga ma nga ne toog ñàkk ñaaw xuri dime neen taa dafa cher sala ku la may juróomi minute ci moppam deseelu la dara ak poudre heure bii ci tàngaay wii seetlu tàngul mu ñàkk ñaaw ne toog jox la enveloppe bi yaa naan en attendant dax grossesse la xaw ma waaw yaa koy wax xuri di mee la jox enveloppe boobu fa tabarakallah ku baax yónnee ci yow muy Aji Touré ci ne mbay ñaa baal la xayta waa loo yéen yii de bu nu paree maag yow ñibbi Ndakaaru te ñoom ma sañoon nga déglu ko de maag yow ak Mass mi miin nañu seen keppaar de kon yu baax yi nii def ma sañoon nga déglu ko de waaw koy sàmm naar bi tabaarkalla yaa ngi tere nit ñi di wax furi damaa yor xaalis Aji Touré samos moom Alaaji Cheikh Touré maa demee Fatma Dieye baaxkat ba këla bëgg may la boppam may la waa këram tabarkalla dafa am empêchement waaye xelam xolam
njabootam ñëw nañ fi yow toog fi yow di la bége paquet bii ma yor tabarkàlla bii ci kaw rek bii waaw defe naa 90 000 la ajee la ko yónnee ak waa këram Marème Thian sa jigéen sa géer sa xarit sa waxtandoo ki la bëgg nga bëgg ko ngeen bëggante yéen ñaar ci jamono Marème Thian paquet bi ma yor moo la ko jox 50 000 la Marème Thian Yacine gàddu loolu sa jigéen ko indi waaw ki lay solal Yacine gàddu mi lay sañseel di sañseel sa jabar di ma sañseel man ma jur ko may ko sedd ko Sofia Mbaye sama caat muy ndeyam koro ba mu detteeloo damaa def woon ci la àdduna tukkee fa tabaarakallaahu ma jur doom nga takk ko may ko première njëkkee mu taawlu nga tudde ko Yacine sama mos si rek ko jëkku mbaa gay deel baaxkat bi yaay awaloo adetu Ndey Touré sa yaay bu dellu siwaatoon jamono doo defar sa toogaay Fat Touré la bokkal ndey ak baay Yacine Kane sa jigéen sa xarit ba abin ma jàllee dafa indi enveloppe boo xam ne am nañu ko saala bi nga di tuddee tam ko mu ngoog yaa koy wax xaalis bi nekkoon foofu nag dama koo dindi fii ndax borom dañu woon naa ko dindi fa tabaarakallaahu Dior Fall mum Aminta Daam mum Wacit Samba Diarra Soxna Diop Codé Fall Biram jigéen Mbay Fall la sa baay tudd Mbay Fall Mbay Jamala baayam tudd sama rakk ji gën mbokk ndeyam jëm mbokk ndeyam say mbokk ndeyam jaara sama rakk jooju gën boo ñëwaatee njàmbur gii def fi yu baax des na ko mën a comprendre ba tey enveloppe bi yaay wax ni mu tudd rek yow toujours ku jot ci dama la ciy rey ba bëgg a dee xale yi nee na ak ñi ñëwagul waaye ñoom ñi jot a ñëw ñoo dugalagul seen asaka yéene di la ñaanal yàlla na nga yeggale sa sago. nee na Baye Diop doomam ja ca France. moo la jox enveloppe bi. moo la jox enveloppe bi. indi. Saala Bigué. tàgge boo gis am na jàppal. nee na tàgge boo gis am na jàppal jiw. man waa kër yéer yi. nee na waa kër yéer yi. mooy samay géer. ñoo ay géeram. am naa nag ay géer. nee na loola bàyyam tudd. càmmiñal awa xuja. ayca. بدل الإسلام والكفر وبالنزية لكل زمان خادم مصطفى يقول بالظاهر والباطن من أتى لله في كل زمان صلي يا إلهي وجزيا أبدا محمدا المختار بالقيام صلي يا إلهي وجزيا مولانا يا محمدا والخيط يمن الخيط مولا ياسين يقرأ ياسين فجاء له وقاية الغبيان يا ياسين
Muhammadul Muxtaar maa la ko woy